te yàlla seede ne gis ngeen xale yii ngeen di gis ñuy muuru xale yu jigéen yii di muuru 99% ci ñoom waajur santu leen ñoo ko tànn waajur yi xam nañu bare na waajur bu yeewoog doomam juy muuru na waxal yàlla sant ko xale bee xëy rek yàlla inspiré ko diine mu bëgg diine di muuru xam na loolu ndimbalu yàlla la ndimbalu yàlla la parce que muuraay boobu du handicap pour nit ki mën a jàng la preuve meilleur élève bi ki ko jël ren ci concours général bi jigéen la te day muuru jigéen la te day muuru kon lan mooy handicap bi ci muuru ban problème la indi ma ne gis nga fi coow li amee ak li yàlla di def ki ñu génne mu nekk meilleur élève jigéen la ci concours général léegi am ñun war a xañ muuru bi parce que dañu war a jàng quoi mu mel ni boo muuroo dafay am handicap ci li nga war a xam amul ñi ëpp diine ci école yi ñi ci ëpp diine ñoo ci dàq jàng ñi ci ëpp diine laa wax ñoo ci dàq jàng ñi ci gën a bëri caaxaan ñoo ci gën a nilaa ñu wax la ko ñu bañ la ko wax loolu moo am te loolu ñiy saytu njàng mi yëpp léegi xam nañ ko xam nañ ne percée bi am ci xale yi ni ñu amee diine di yéeg te li leen di jaaxal diine jooju jëleewuñ ko sax ca kër ga xam ne yàlla moo namm loolu ci ndaw ñi fokk nu bàyyi leen ñu baax fokk nu bàyyi ndaw ñi bëgg a baax waaye mag mu doxi sa soxla ba sa àddina yëpp yàqu ndaw ñi bëgg a baax nga ne du ngeen fi baaxee mu tege fan moo tax bi coow li jógee ma xam ne am na lu yàlla na ma defar rek dafa am yu ñuy camoufler yoo xam ne affaire ñàkk fayda moo ko fi bàyyi rek mooy suñuy njabooti jullit yu am sañ-sañ boo xam ne waxuma diine kese de waaye réew mi ñu nekk luwaaya da leen koo may ca luwaaya gën a kawe ca luwaaya mooy loi constitutionnelle may la nga am liberté di dund sa diine ci établissement boo mën a jànge ak loo fa mën a jàng xale bi dem di def loolu ñu ne ko lii tànk yaa ngi koy teg sa bopp doo fi jàngee mu tege fan xale bi du jàmbur ci école boobu de sëriñ bi ci réewu tubaab ya nanu fay tumuraankalee jullit ya neexul jullit yi sax rawatina seen biir réew ñu bugg leen ko def te daaw biñ leen ci génnee dama wax ne ku diine ñor ku nekk metti woon na ci sa xol waaye ñu amoon gouvernement bu faible loolu laa gëm parce que am na loo xam ne kenn du ko négocier sëñ bi nit du wàcc loi ngay yërëm toog moom te man li ma gën a yéem ñi daan wax force restera à la loi ñooy xam ne établissement bii lii mu def dara du ci yoon ba pare nu ba ko ca sànka bii ki ko jiite woon catholique la kii xam naa ko bu baax catholique la bu gëm diineem ma nga ca école am doomu jullit ya fa nekk di jàng ñi bëgg muuru ñëpp muuru te kenn terewu leen te moom catholique la yemu ca dafa ut oustaz buy ñëw di leen jox seen diine ca biir école am xam nga ni kii nit la nañ waxante dëgg kii nit la loolu moo lay wan ne moom offre bi mu yor xam ne ñi mu ko bëgg a jox waaw parce que gis nga école yeeg entreprise yi ñoo yem sa client offre bi mu soxla moom ngay xool parce que ñi fa dugal seeni doom yëg nañ ne léegi nit ñi dañu bëgg xale yi di am diine bëggatuñu làkkum tubaab kese dem nañ ba xam ne ay caaxaan képp na da ngay dem ba war a jaamu yàlla yëg ne da ngaa tuuti parce que xamoo dara te rey nañ la ci école tubaab bi fanweeri at ñeent fukki at nga pare war a jaamu yàlla dara xamuloo loolu nit ñi yëg nañ ko ñu commencé di rectifier loolu kuy dugal li ngay njëkk a xalaat mooy sama doom dama bëgg mu am diine di jàng alxuraan di jàngale làkk tubaab ngir mën a bokk ci ni réew mi di doxe parce que comme moom mooy làkk wi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee xe amu ci loolu rek la su ko defee yow boo leen di defaral sa offre mais boo ci boolee loolu mooy wane ne respecté nga clients yi benn ñaareel bi ci des namm nga sa jàngale jëm kanam parce que yow bu dee 99% ci ñi fiy dugal fii ñëpp lii la ñu bëgg yow nga ne nañu leen ignorer ñu génn bi yaa koy yëg sa école day toj après moo tax loolu ñu bàyyi ci xel école boobu li teewul dara ak affaire diine dara amul lien ak diine defu ko ci turu yonte yàlla Isa defu ko ci turu benn diine ci coobare boppam
ak ay xalaatu tubaab yoo xam ne ay faramason yu bon lañu ci xalaat yooyu képp lañ ko teg képp ku contre muur ay faramason koo mën a doon nekkal catholique nekkul jullit tuddal abbé tuddal lu la neex ku contre muur ay faramason faramason day mbubboo diine faramason day mbubboo diine parce que ñoom noonu la ñu mel muuraay taalibe yonti yàlla Isa ñemewu koo tere muuraay taalibe yonti yàlla Muhammad ñemewu ko tere waaye faramason bu rax seen biir dana ko tere loolu la école Jeanne d'Arc def ñu bàyyi leen ci ñu ciy def lu leen neex ba pare luwaay yi ñu wër tere leen ko ñu lank ne duñ ko def parce que ñoom bi ñuy ubbi seen école boobu dafa am cahier de charge bu ñu signé ca ministère de l'éducation cahier de charge bi ñu signé enseignement général képp lañ fa signé jàngale wuñ fa catéchisme jàngale wuñ fa diine programme mu état ba lañ fa nekk di jàngale ci la leen état bi jox autorisation ci la leen jox récépissé ci la leen defal agrément ñuy jox ay subvention yoo xam ne bu ñu ko waxoon loxo dar gémmiñ wallahi alladi la ilaha illa bis bu débat bi continuer fii ak régime bu changé bii ñu topp affaire yi dana metti torop subvention yi ci boppam dañ ko war a lijjanti sax léegi ministre de l'éducation waxoon na ko ay jamono ci ginnaaw nee na subvention yi bu doon ni 800 millions la 680 millions yëpp ci école catholique privée la dem moins de 200 millions mooy dem ci yeneen école privée yi sëñ bi loolu waroon ko lijjanti yow nga bëgg a woote jubal jubbanti nga ne lii boo koy lijjanti doo am problème lu yuuxu nga tegaat ko ci suuf du sotti de sëriñ bi jubbanti ku ko bëgg foog yuuxaam foog yuuxaam lii dañ koy régler une bonne fois pour toutes bu féete leneen ñu xam ne catéchisme ngay jàngale nga dem jàngale sa diine kenn du fa dem wallahi bu ubbee di jàngale diine jullit yi duñ fa dem maa la ko wax bu ubbee di yaru diineem di jàngale diineem jullit yi duñ fa yóbbu seen doom mais bu jëlee programme mu état bi ñu koy subventionné ay centaine de millions sëñ bi xoolal boobu injustice nan nga mën a toogee xayma en tant que ministère de l'éducation wax ne budget bi bu nekkoon ne 800 millions la 680 millions yi foofu la jëm ci les écoles privées catholiques loolu kenn lijjantiwu ko nga bëgg cee tegaat ne seen diine faf sax bu ngeen bëggee ñëwaat ginnaaw bi ma téyee seen xaalis ba pare foog ngeen bàyyi seen diine pour ngeen mën a ñëwaat fii pour ma mën leen a jàngalaat sëñ bi loolu yabaate la man damay ñaan état bi bu mu ci négocier dara ñaar rek moo mën a nekk bàyyi leen xale yi ñu jàngu muuru du ñu leen bàyyi du ñu fi dugg nga annuler agrément bi point rocc récépissé bi toog di ko xool élève bu fa jàngee dootoo def examen doo am diplôme mu état bi fan nga jëm day taxawaalu te loolu bu ko defee waajur yëpp génn seen i doom man foofu laay woo état bi su lànkee ne kuy muuru du fi dugg nañ ko bàyyi mu téye école am ñu rocc agrément bi rocc lépp luñ ko mayoon bàyyi ko noonu ba xam nit ñi danañ fa jàng sans diplôme nga seet affaire bi lu yomb rek la du problème mu diine problème mu benn école la bu ne France lay déglu ci ay loi France lay doxal fii ci réew mi loolu mën naa nekk sëñ bi defe nga ni ñun fii mën nañ fee jógee dem France ba yàgg ñu ubbi fa daara ne dañ fay def suñuy règle bopp ci biir France yow France jullit yi fa nekk ñemewuñ fa tabax jàkk yu mel ni loolu jullit yi xam nañ ko ñun suñuy jàkk day am ay soorool ca kaw takk ay rajo fii mu ne nii foo tollu dégg allahu akbar ji waaw lu tax lan moo tax waa France tere ñu ko montant suñuy règlement la de mais boo ko kaasoon julli yi lay njëkk a waxee bul fontoon nit ñi comme loi yi da koy tere te ci réewum jàmbur nga nekk da nga koy naw xeeti jullit yu mel noonu ñoo naan ñun ñi ngi solidarité ak catholique yi ñooñu nag naafiq pire lañu man dégguma ci catholique sax ay jullit laa ci dégg ay jullit laa ci dégg ñuy alimenter débat bi di ko def affaire politique ak affaire diine waaye ñi ko ci wax ñëpp dañuy génn ci l'islam ku yëkkati sa loxo ne da ngay solidarité ak catholique yi ci affaire bii ñuy tere muuraay bii ñuy tere li sax du catholique yi école Jeanne d'Arc bi koy tere ak abbé bi ko jàppale ku leen jàppale génn nga ci l'islam parce que yàlla nga weddi képp ku solidarité ak moom ne jullit nga génn nga ci l'islam parce que mënoo fekk kuy def li ko yàlla sant benn doomu aadama taxaw di ko tere nga ne yaa ngi solidarité ak moom ci turu lan ay cohésion sociale bi la ñuy bañ mu perturber cohésion sociale bi koy li koy perturber ñëpp xam nañ ko mooy li abbé bi def mooy taxaw ci pénc mi di jam baaraam diiney jàmbur di remettre en cause alquran débat bu muuraay lu ci yoonu alquran mu taxaw di duut baaraam ci alquran ni mu décrire yonti yàlla Isa mu wane ne amul loolu lan la wuti woon ci débat bi taxe yonent bi un fuyard boo xam ne dafa ragal dee ragal tumuranke moo tax mu génn màkk gàddaay
mu ne contrairement ak yonti yàlla Isa mi nangu ñu pendre ko loolu ku bëgg jàmmi réew mi yow di nga ko wax ñu sote fa débat boobu yëpp di nekk ci yu ñàkk fayde kii waxam ji arrêté rek moo ci waroon ndax nit kuy perturbé jàmm ci Sénégal am na du nitu jàmm maa ko xale yi ñoo nekk ci dëgg nguur gi moo nekk ci dëgg wàccu ñu yoon école bi leen ko bëgg a tere ñoo nekkul ci dëgg te tant que indi wuñu dëgg googu jàmm du am Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu Sénégal ak Mauritanie ban ca tollee di négocier di juboo dafa ne juboo gi day yàlla na tegi ci dëgg ndax mu continuer gis nga juboo gi yàlla na tegi ci dëgg ndax mu continuer ndax bu tegewul ci dëgg buñ ko mëf-mëfalee day dekkiwaat lii ñaata yoon lañ ko mëf-mëfal 2006 2011 2019 ñu ngi koy waxaat 2024 parce que heure bu jógee ñu mëf-mëfal ko bu ko kenn def problème mu diine problème mu état la état bi xam na école bi la mu signé ak moom su respecté wul règle yooyu nañu rocci agrément wam nañu dindi subvention am bàyyi ko mu jàngale diineem ci école am mu xool ba xam dana fa am ñetti jullit yu fa dem di jàng ngeen seet ñu naan jullit nan lay jëlee doomam di ko yóbbu école catholique parce que loolu mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg a rafetal débat bi jël toor bi yëpp jox ko jullit te kat li gën a yéeme man ñi ma dégg ñu koy wax naan waaw jullit yi ñoo war a ut ok lu baax mais jël seen doom yi jox ko catholique te moom école Jules Ferry la génnee moom yow école Jules Ferry nga génnee yow naan lu tax ngeen jël seen doom yi jox ko catholique yow Jules Ferry xam nga ko yow catholique sax ko gën école Sénégal yii ñi fi génnee ñëpp école Jules Ferry lañ jàngee amul benn différence ma wax la ko nag gis nga école Jeanne d'Arc bi ngay dégg ak école publique bii ngay jàngee c'est la même chose ñooy bokk examen yu ñuy def ñooy bokk concours yu ñuy def ñoo bokk diplôme yu ñu am ñoo bokk lu ñu jàng kenn jàngale wu ci diine bis bu ñu engagé di jàngale diine kenn du fa dem la ñuy jàngale enseignement général la yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox na doomu jullit yi ñu dul jullit ñu jàngal leen xanaa gisoo xare Badar bi ñu jàppee prisonniers yi mais ñu leen di laaj ñii lan la ñu war a joxe pour ñu bàyyi leen parce que boobu bu ñu la daan jàpp mën nga jot sa bopp ñu jàpp jullit mu jot boppam baa ñu jàpp yéefar mu jot boppam mais bi ñu toogee réunion dañ ne daal mën nañ leen a bàyyi mais à condition que prisonnier bu nekk ñu jox ko fukki xale su ko jàngalee ba mën a liir ñu libéré ko te ñooñu nekkuñu woon jullit waaye xoolal li ñu leen jàngaloo da ngay jàngal xale bi ba mu mën a liir mais jàngale loowu ko diine Badar prisonnier yan fa jàppoon te duñu jullit prisonnier bu nekk fukki doomu jullit lañ la jox ne la koo ci jàngal ba mu mën a liir libre nga ku jàngal fukki xale ba ñu mën a liir ñu ne la libre nga jël suñuy doom jàngal yooyu la problème mais bu ñu wootee di jàngale dina kenn du fa yóbbu sa doom donte man d'accord naa du ñëpp fa war a yóbbu seen i doom parce que am na ñuy école am na ñuy daara te jullit yi am nañu école yu baax nañu bàyyi caaxaan yooyu xool leen meilleurs élèves yi ñan la mais meilleurs élèves yi jullit yi ñoo koy jël te génnewuñ ci seen école yi nag ma wax la ko ren ji ñaar ñi jël concours bi fan la ñu génne benn bi école Mariama Ba bi la kon jullit yi am nañu école yu baax mais dafa am ñoo xam ne problème mu environnement la maanaam ñoom fi ñu dëkkee fii rek lañ mën a dugal seeni doom sinon dañuy am jafe-jafe déplacé wu lu sori parce que gis nga Sénégal nag fii am na zone yoo xam ne ci Dakar boo fa bëggoon a ubbi école sëriñ bi boo amul ay centaine de millions doo fa ubbi école de am na fenn ci plateau ku ne woon jullit dinañ fa ubbi école dana diis ci ñi ma xam de mais am na ñu ko teel a jekku ngir lan programme Senghor ngir lan programme Senghor gis nga réew mii ku lañ bët kayit yi musibaam li fi Senghor def laata muy dem ci ni mu distribuer suufu Sénégal ak ni mu distribuer feet yi nu am nga xam ne musiba am na perturbation bi yépp moo ko def jël majorité lëmb nga minimiser leen favoriser benn minorité def ko ci ay texte ay légal ay loi protéger leen ñu ne ko mugg noppiwaale ko nga bëgg a avancer jëmaat ci diini ji jëm fan mais dafa jot ñu téye seen loxo doy na li fi nekk nuñ ko wàññee la ñuy seet mais dootul yokkooti bu ko defee état bi na jël ay responsabilité am régler ko ci wàllu loi xool li cahier de charge bi laaj mu def ko dafa doy sëkk ñu bëgg a wax ne sénégalais bi mën na nekk tumurank ci réewam
bu bëggee jàng njàngum réewam fokk mu bàyyi diineem pour mu jàng ko mu tege fa. ba defee maa ngi waxaat jullit yi nga xam ne jël nañ affaire bii di ko def affaire u diine naan bu leen yàq, ñoom ñooy yàqkat yu mag te lii du mbiru politique. lii biñ koy coow gouvernement bii ñëwagul 2019 fi la ñu fekk. dama ne dañ koo coow ba suñuy élément ñun am ñu ci dugg kaso. kon du problème mu nguur gi, problème mu sénégalais yi yëg ne dañ leen a discriminer ci seen biir réew ci liñ war a jàng. ku bëgg a jàng alxuraan na jàng alxuraan, ku bëgg a jàng arab na jàng arab, ku bëgg a jàng français na jàng français. ku mu neex demal ci daara bu la neex, waaye ku engagé wu ne diine képp nga nekk di jàngale demal nga def ko. waaye ku ubbi sa daara di jàngale diine signé woog état benn cahier de charge buy wane ne enseignement général ngay def, kooku règlement bu la neex nga tëral ko. moo tax ñoom amalgame boobu lañ bëgg a def naan waaw yéen seen daara yeeg seen arab yi ñuy def parce que est ce que di ngeen nangu ñu ñëw bokkuñu. mais ñi ubbi seeni daara ñoom diine la ñuy jàngale, diine la ñuy jàngale wax ko mu leer, ñu toog fa di jàngale seen téere muy alquran, di jàngale hadis, loolu diine la. ku soxla enseignement général nag demal nga wuti kayit, wuti agrément, état bi jël la jox la programme am ngay jàngale lum la neexee te doo ci am benn problème. kon loi buy tere day tere lu bon, mais loi du tere lu baax. ab règlement buy tere day tere lu bon, mais ab règlement du tere lu baax. ab règlement buy tere dafay dëppoog loi constitutionnelle, su dëppoowul ak moom dañ koy dindi. loolu rek mooy débat bi, du leneen nag. salaamaaleykum wa rahmatullah.